njaayum jaam mi nga xamante ni mi ngi doon am ci Bawol nag te ñu yegge woon ko kilifa yi nekk ca kaw ca France te ñu gëmm ca seeni bët loolee dem na ba am musiba mu indi Thiès muy doomi France juñ doon wax Chatan baayam doon ministre bi nga xamante ni bi xew-xew yi ñogge yi amee ñu di ko yëgal bind koy leetar maanaam moo ci doon teg tànkam ngir wax ni ñii li ñuy wax amut kon Gànnaar Fall takk na jigéenu jéeri dañ siri Fall can nga nag mu boole ca ay jaam ca alal ja mu doon def ci sëy ba mu jox ci jéeri ay jaam jéeri jaay ca jaam ya te fekk na tubaab yi wax ni dañuy tere njaayum jaam loolee tax Gànnaar mi joxe jaam yi ak jéeri bi mu ko joxoon ñu woo leen kees liñ leen doon doy mooy njaayum jaam miñ doon tere te ñu def ko ñu ne Gànnaar Fall yow mi nga xamante ni yaa jox jéeri jaam yi danañu la alamaan 20 dërëm 100 francs yow jéeri bi nga xamante ni yow la ñu jox jaam yi nga jaay ko danañu la tëj 10 fan ak juróom ci kaso bi loolee nag bañ ko waxee jéeri ni leen man de nungu naa ngeen alamaan mu lu ëpp li ngeen alamaan Gànnaar ma fay ko moo ma gënal ñu di ma tëj kaso di yàq sama woy tubaab ya xamal ko ni ko dañu lay tëj loolee nag moo waral ba ñu wooyee jéeri ca kër commandant résidence su commandant bi ba muy ñëw àndoon na akub xaritam sëri ci jéey ak ay àndandoom yu bari ba ñu ñëwee ci kër commandant ñenn ña nekkoon ci biti di xaar jéeri ba mu duggee xam le ni moom kenn du ko tëj doon nañ ko néewal doole garde régionaux ya fa nekkoon soxatoo ko daaneel ko ni dañu koy yeew jéeri ci wetu fenêtre bi mu nekkoon lawar weer bi mu yoroon soqi na ci ab sox tubaab yi nee nañu nag sox boobee mu soqi ab signal la woon ab woote la woon dafay mel ni dañ ni daal ñi mu àndaloon daf leen ni woon toog leen fii xaar bu ngeen déggee ma soqi ab sox rek na ngeen daw ñëw te xam ni jàmm amut moo tax nag ba mu soqee sox ba sëri ci jéey ak ña mu àndaloon daal di daw yéeg ci taaxum kaw ma fekk leen fa ba ñu ñëwee fekk ñuy gunduxataal jéeri ba koo jaay doole am na doomi gouverneur Chatan ñu doon ko wax Henri Chatan mu doon doog a jóge France ñu affecté ko fi mu daw doon dimbali ñi doon yeew jéeri sëri ci jéey jam ko mu faatu mu doon coow lu rëy loole nag ba mu amee am na ndaw loo xamante ni France moo ko yebal mu ñëw
ngir lu ñutu li ñuy waxub enquête ngir xam mbir ma nu mu demee moom juge boobu jóge woon France doon ci lu ñuti doon ci def ay enquête nag bi mu noppee rapport bi mu ci def ca xew-xew ba moom laa leen di indil lu ñutoom boobu mu defoon wala gëstoom boobu mu defoon ci xew-xew boobu amoon Thiès journal bi ñu doon wax La France te mu génnoon ci ñaar fukki fan ak juróom ci weeru mars 1905 nga xam ni booba mbir mi xew na ba am fukki weer ak lu topp ndax le 7 avril la woon 1904 kon daanaka weer moo tee mu mat ak fukki weer ak benn ñu yóbbaloon fi juge buñ doon wax Briffaut monsieur Briffaut nag rapport am bi ni nga ko tuddee l'esclavage au Sénégal maanaam njaayum jaam ci Sénégal rapport boobu nag bi mu ko defee journal bi génnoon ci ñaar fukki fan ak juróom ci weeru mars 1905 te journal bi tuddoon La France nii la ko indee monsieur Briffaut dafa wax ni juróom-ñaari fan ci weeru avril wee jàll ci 1904 ndax boobu avril 1905 egseegut mu ni Henri Chotan nga xamante ni dañ ko yebaloon mission ci Sénégal faat nañu ko ci Thiès ci ay tolluwaay yu fanin wu metti lañu ko faat mu ni nag faat gi ngir wax ni mu demee nii la demee mu ni nit ku ñuul ku ñuy wax Jéeri Faal dénoncé woon nañ ko maanaam kalaame woon nañ ko ngir ay jaam yu mu jaay moom ak cousin doomi ndeyam ndax ndey Jéeri ak ndey Kànnaar ñoo bokk lépp mu ni nag jaam yooyu nga xamante ni doomi ndeyam jooju di Kànnaar moo ko joxoon te mu jaay ko tax na ñoom ñaar commandant woo leen ngir ñu ñëw wuy si ci tribunalu Thiès mu ni nag bi ñuy ñëw mbooloo moo leen toppoon te mbooloo moomee yoroon nañu ay ngànnaay mu ni Kànnaar Faal bi mu ñëwee daan ya gën a mag lañ ko teg muy ab alamaan buñ ko teg mu war koo fay Jéeri nag moom tëj bu amul solo lañ ko war a tëj fukki fan ak juróom biñ leen waxee loolu Jéeri moom ni nungu na fay ab alamaan ni Kànnaar waaye kenn du ko tëj mu ni nag bi nga xamante ni bii dara desut lu ñu jàpp Jéeri ngir yóbbu ko ci kaso ba ci la soqi ñaari sox yi sax nee na ci juge bi ko doon àtte ci lañ ko jëmale woon
nee na bi mu soqee ñaari sox yooyu ci la àndandoom yi nekkoon ci suuf dal di daw dugg si ci kër commandant bi ci biir mu ni Henri Chatan bi nga xamante ni bii mi ngi doon fekke woon na mbir bi te nekkoon ci wet gi doon jóg doon wallu mbokki tubaabam yooyee ci la far faatu maanaam ci jaxasoo gi nga xamante ni am na ci nit ñu ñuul ñi kenn ci ñoom moo ko faat nee na bi loolu amee nag Kànnaar Faal moom dañ ko daal di jàpp mu ni tey jii nga xamante ni bii mbir mi léegi mu am at ci la ñu ni doog a xamal ni Kànnaar Faal warees na koo atte moom juge bi nag mu ni lu tax ñu toog lu yàgg lii lépp mooy bëgg a mat at te attewuñu Kànnaar mu ni nag maa ngi bëgg ñëw leeral maa ngi bëgg a laal fi góom bi di mettee xew-xew bi gëstu biñ ci def wala lu ñutu biñ ci def te mu jëm ci musiba mii te mooy rey gi ñu rey Henri Chatan li ko waral mooy jaay ay nit jaay ay jaam maanaam nee na maanaam jaay ay nit ñu ñu ëpp doole jàpp leen wala ñuy wooye ay jaam mu ni nag loolu musu fee jóg ñu ngi ko doon def waaye nag ay barab la ci biir colonie bi maanaam du Sénégal gépp lañ ko doon def waaye fu mel ni Bawol kii loolu daf fee sax mu ni nag tubaab yi nga xamante ni ñoo fi nekkoon doon jàppale nit ñu ñuul yi doon jaay jaam yi li tax ñu yeexal atteb Kànnaar Faal bi bëggoon ay lijjanti ak lu ñuy nëbb ba mu bañ a feeñ ci atte bi moo tax ñuy dàqee atte bi ba muy bëgg a mat at journaliste bi mu ne nag am solo gi nga xamante ni rapport bi nga xamante ni juge bi ñuy wax Briffaut def na ko te noonu nu yaakaar ni gouverneur jot na ci moom gouverneur moomu jàpp nañ ni bu ko jàngee dana ci joxe xalaatam mu ne nag ñu dugg ci biir gëstu boobu wala lu ñutu boobu nga xamante ni juge bi di Briffaut def na ko mu ni ay téeméeri at ci gannaaw a ngi nii am na dëkk bu ñuy wax Waxal Jàmm foofee am na fa ku ñuy wax Ngóor Sarr te mu nungu di jëwriñu teeñ bi ngi def Bawol ab jaamam wala liggéeyaa ko nam boo xamante ni bii nungul na teeñ nee na moom moomu di Ngóor Sarr teeñ bu fi mas a ñëw waa Waxal Jàmm danañ la jox ci seen coobare aw waxambaane akub servante am njegemaar ku fi mas a doon teeñ ci Bawol rek jox nañ la jàng ak waxambaane ñu féeteeg yow di la liggéeyal te loolu waa Waxal Jàmm ñoo ko daan joxe
mu ni nag c'est otage volontaire maanaam ñooñu nga xamante ni bii otage mooy ku ñu jàpp ak njaam wala leneen téye la mais nee na ñii moom dañ leen a jàpp ci seen coobare te ñoom bu ñu fa xësee dugg ci kër teeñ bi waratuñ faa génn amul benn lay war a tax ñu génn kër teeñ boobu bu ñu leen fa joxee mu ni teeñ bi nga xamante ni bii nag moom la ñu jébbal jàng boobu ak waxambaane woowu ñooñu jigéen nañ ko lool waaye nag jige gi ñu koy jige taxul ñu boole leen ci ñi war a doon teeñ saa bu teeñ dee bu ñuy miraas waxambaane mu ñu fa joxe woon ak jàng ba ñoom duñu doon mu ni nag ñooñu nga xamante ni mën nañ leen a tuddee jaami teeñ muy waxambaane wi ak jàng bi nga xamante ni bii nguuru Bawol gi ñun tubaab yi tas nañ ko bi nga xamante ni dem nañu ba léegi Bawol nekk ci sunu loxo loolee ñu daan def di joxe ab jànq ak waxambaane dañ koo dakkal mu ni waaye Kànnaar Faal mi nga xamante ni doomi buur la moom lañu tànn def ko muy chef supérieur u Bawol occidental fal googu ñu ko fal nag biñ ko falee mu ni nag waa waxal jàmm nañu daan defal teeñ dañ koy jox ab jàng ak aw waxabaade mu ni nag yaay Kànnaar Faal ak nijaayi Kànnaar maanaam muy bokka colaas ñoom nga xamante ni dañoo bëgg mbatit lool ndagam seen doom falu na nañ daan defal teeñ yi te mooy jox leen ñaar ñooñu ma waxoon nañ ko defal seen doom yi ñu fal di Kànnaar Faal lu ne jéem nañu ko ngir waa waxal jàmm def noonu ñu daan def joxe jàng bi ak waxambaane wi dal di dem ci Kànnaar ni ko maanaam ndeyam ak nijaayam ne la waa waxal jàmm jox lañ daan jox teeñ yi ba mu ko sàkkoo waa waxal jàmm gàntal ni déedéet teeñ amatul kon dootuñu joxe Ngóor Saar bi nga xamante ni bii ci moom la ñooñu daan jóge bi mu ne du jox Kànnaar njàng bi ak waxambaane wi ci la ko Kànnaar jàppalu yabal ay nit ñu jàpp ko par force moom ak nijaayam bokk ak colaas ñu jàppalu Ngóor Saar moomu ña ngi ko jàppe Pout ka ñu doon wax Anaar Saar ak ñetti doomam ñu jàpp leen ña nga leen jàppe fu ñuy wax Ngéejaan ak kuñ doon wax Kura Fay ci waxal jàmm ñu jàpp fa kuñ doon wax Kumba Xoll
ñoom ñoo ñëpp ñu jàpp leen tàqale leen ak seenu njaboot te ki ko def du kenn ku may Kànnaar Faal bi nga xamante ni Bokkar Colaas jàpp nag ki ñu doon wax Ngóone Juuf na nga ko jàppee ci dëkk bi ñuy wax Làmbaay Kumba Dàgga ñu jàpp ko fa ñuy wax Ngege ka ñu doon wax Lat Fatim ak Ngone Kët yi ñoo ngi leen jàppe Ngéejaan bi nga xamante ni bii mbokki Kànnaar muy nijaayam bëgg na lañ daan defal tey ñi defaluñ ko mook yaayi Kànnaar mook Kànnaar ñoo jóg ñoom defal ko seen bopp ba jàpp lu ëpp lañu daan jox teeñ bi ñu jàppee ñooñu nga xamante ni bii def nañu leen nag ay jaam gannaaw ba ci la Kànnaar Faal takk jigéenu jéeri di doomi ndeyam ñi nga xamante ni bii mboor ak mbatit noonu lañ ko doon doxale ci bu ñu takkee ab sëy nee na jigéenu jéeri boobu Kànnaar da ko wecci koo ay jaam fukki jaam la joxe biñ ko mayee jigéenu jéeri jooju bi mu joxee fukki jaam yooyu nag moom Kànnaar nee na loolu kat bi mu koy def bi mu koy joxe ak commandant Thiès ñu doon ko wax monsieur Vienne yëg na ko te waxu ci dara ki ñu doon wax Sala Dior nga xamante ni ci kilifa yooyu nekkoon ci Bawol la bokk ñu jige woon Kànnaar moom Sala Dior moomu moom la ñuy jox jaam yi géttug jaam sax la ñu wax muy fukki jaam yooyu ngir mu yóbbul ko jéeri këram te Kànnaar nee na bi mu koy yóbbu gannaaw bi sax jaar na Cees mu ni kon kumba xollu ak rakkam yooyu nii la ñu leen jàppee tàqale leen ak seen famille seen waa kër seen njaboot def leen ay jaam mu ni nag jamono jooju ñuy indil fukki jaam yooyu jéeri fekk na jéeri banque yoratul xaalis nee na ci loolu la jël alal jooju ñu def ci jigéenam bi benn xale bu jigéen daal di koy weccee aw fos daal di jël kenn may ko géwélam bi ko doon woy te fekke woon yëf ya daal di jël benn jigéen jaay ko traitant maanaam ab commerçant bu nekkoon Tiwaawoon mu ni nag ki nga xamante ni bii moom moo rey Satan di Serigne Dieye
li ko dugal ci mbir mi mooy da doon xaritub jéeri te fasu naaru góor wi jéeri wecce koo xale bu jigéen bi façon daf koo may xaritam bii di sëri ci jéey te nee na bu ñu ko xayma woon ci xaalis bu bari lay doon nee na nag bi nga xamante ni bii loolu am na Kànnaar Fall moom bégut ci loolu ko waa waxal jàmm defoon te loolu amatu ci woon droit ndax moom du ab teeñ moom chef supérieur la nommé par la république moom ndomb ak tànk du juddu falu ko tubaab yi ñoo ko fal kon dootul woon teeñ kon lañ doon defal teeñ ñi daf ko waroon a wàcc mu ni nag loolu mu def njabootu Ngor Sarr jàpp leen def leen ay jaam te ñooñu duñu maanaam mu jàpp leen def leen ay jaam ba di leen joxe ci ab sëy def leen alali boppam daal ba jël leen takk leen jabar ki nga xamante ni ab jigéenam la takk muy jéer itam daal di jël nit ñooñu ñu ko jox ci alali sëy bi def leen ni marchandise jël yaay tàggale ko ay doomam te doom ya di xale yu ndaw nga jël doom yi jaay leen wala nga di leen séddale na mu la neexee juge bi nag mu ni kon naa indi gëstu bi wala lu ñutu bi li mu njëkk a rotal la première enquête